Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. tey jii ñu ngi ci hôpital Ndamatou tey la jeudi 6 novembre 2025 li ñu daje mooy dañoo am loo xam ne moom moo ñu naqari te metti ñu ci suñu administration bi parce que ñun ku xam hôpital Ndamatou kenn mosu koo xam ak grève ku xam hôpital Ndamatou jàmm nga ko xamee ak salaam ak liggéeykat yoo xam ne ñu ngi liggéey ba sonn waaye daanaka ay at yu bëree ngi nii daanaka jumtuwaay yi nga xam ne moom lañ war a liggéey jumtuwaay yooyu daanaka amul coppite yu bëri dañoo wax ba sonn daanaka boo demee ci service docteurs yi ñooy jël seen xaalis di jënd jumtuwaay di sonn parfois da ngay woote fii ñu ne amul benn jumtuwaay boo xam ne hôpital bi fas yéene na ko jënd wala mi manqué doole lii wala dara lu dul ay yoo xam ne may nañ ñu ko ñii may nañ ñu fële loolu rek la ñuy xaar pour mën di liggéey nit nag boo ko bëggee liggéeyloo dafa am ay jumtuwaay yoo xam ne moom lay mën a am ndax nit moom même booy guerre sax boo amul arme xam ne doo fa def lu bari te ñun ay malade la ñuy yor di faj dañoo muñ nag ndax lu dooloog ñetti at a ngi nii ñuy toog di muñ di kaas di wax donc daal gisuñu suñu bopp ci mbir yi li nga xam ne moom la hôpital bi di am te ñun daanaka ñun ñoo koy liggéey ndax ñëpp xam nañu hôpital Ndamatou liggéeykat yi lépp lu fi ne liggéeykat yee koy liggéey ñun ñoo koy def ci hôpital bi ñoo tey jii ñu ngi ci hôpital Ndamatou tey la jeudi 6 novembre 2025 li ñu daje mooy dañoo am loo xam ne moom moo ñu naqari te metti ñu ci suñu administration bi parce que ñun ku xam hôpital Ndamatou kenn mosu koo xam ak grève ku xam hôpital Ndamatou jàmm nga ko xamee ak salaam ak liggéeykat yoo xam ne ñu ngi liggéey ba sonn waaye daanaka ay at yu bëree ngi nii daanaka jumtuwaay yi nga xam ne moom lañ war a liggéey jumtuwaay yooyu daanaka amul coppite yu bëri dañoo wax ba sonn daanaka boo demee ci service docteurs yi ñooy jël seen xaalis di jënd jumtuwaay di sonn parfois da ngay woote fii ñu ne amul benn jumtuwaay boo xam ne hôpital bi fas yéene na ko jënd wala mi manqué doole lii wala dara lu dul ay yoo xam ne may nañ ñu ko ñii may nañ ñu fële loolu rek la ñuy xaar pour mën di liggéey nit nag boo ko bëggee liggéeyloo dafa am ay jumtuwaay yoo xam ne moom lay mën a am ndax nit moom même booy guerre sax boo amul arme xam ne doo fa def lu bari te ñun ay malade la ñuy yor di faj dañoo muñ nag ndax lu dooloog ñetti at a ngi nii ñuy toog di muñ di kaas di wax donc daal gisuñu suñu bopp ci mbir yi li nga xam ne moom la hôpital bi di am te ñun daanaka ñun ñoo koy liggéey ndax ñëpp xam nañu hôpital Ndamatou liggéeykat yi lépp lu fi ne liggéeykat yee koy liggéey ñun ñoo koy def ci hôpital bi ñoo. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.